vacances, il y en a. Baye kobiti mreu, il y en vacances, il y en a. Tisounoure, il y en a. Di wax ne fi Toubab Dialaw donc ñu ngi def ben sensibilisation bo xamné pour au niveau du baignade de 9h à 19h et donc amna ñu bari yo xamné dañ koy téré ci place bi lu déme na tour mandi ba nopi duk ci geejgi yoy yeb mom dañ koy téré légui parce que avec le collaboration de la commune de Yenne ils ont fait une grande effort bo xamné vraiment ñu dañ koy certifier parce que ñew nañu pour encadrer pour baignade yek yeb pour dara bañ fi am and ak le commandant de la gendarmerie ak ñep donc ñu ngi gëreum ñep di santé ñep di wax né ñu ngi le maire avec toute la population dañu téral né 9h ba 19h si la baignade bi am bu ko défé nak képp ku dugg ci geej nak lo gis ya ko tek sa bop parce que fo dem rek dafa am règlement té règlement bu luñ té bëggu ñu naan ci place bi bëggu ñu tuux bëggu ñu def lenen donc loolu la xamné mom dañ koy jallalé diko wax ñep au nom du chef du village au nom de la population de Toubab Dialaw ñu ngi gërëm ñep ñu ngi sant ñep amnañu ben équipe bo xamné bu fort la salu jité ko salu sal hein donc ñu ngi leen di santal di leen gërëm parce que vraiment ñom initiative bu ñëp lu ma upp fukki at ak juroom ñu ngi jéma dox li mënul am tay ji ñom ñu ñëw ah jappalañ ci donc dañuy sant yalla di gërëm la mairie de Yenne ci sen possibilité ak ñep di sant ñep di gërëm ñep au nom du chef du village et ñu ngi remercier tout le monde merci beaucoup alaykoum man la ciapatioli artiste comédien deug Toubab Dialaw li ma wax nak dama bëgg yeen deglo mom xelte biñ ma deglo ab xol ndax li ma wax lama ñor la moy kané 3 mois de vacances yi xamantene ni mom lañ am muy Toubab Dialaw xamné place bi kaka gis ni mu melni moy kané lepp ngi fi ben moy ñi xamné tay dañ ya sangu geej geej gi essayent tol ni worul pour raw si da la yomb amna ño xamné ay maître nageur la ño xamné tay yi ñom ño la surveiller bañ la waxé né bal dugg ci geej gi bal dugg ci geej gi bo xolé Toubab Dialaw amna côté bo xamné tane ni dafa dangereux buñ la bu fa dem benen bi stop moy ñun fi dekk bi dekk musulman la du nak kess nek la la neex au sol cholin yene dañ ko fe beñ la xu ci digënté xéer fi ay yexi kaw tuddé di tuh yamba kuñ la ci japp dañ la yobbu man premier comme la gis dama la dénoncer wax né diiw mu ngi def nangam té du man kessé gendarmerie ñu ngi fi dañu civilou and ak commandant renfort lañ fi andi ñu ngi fi nak fi ba kéro été bi jé kuñ la fi japp di nga am sérieux problème ben bëggu ñu ko fi tu césar bëggu ñu ko fi def nak sa dul nonu ku fi ñew di andi xaj ci place bi bu lay bol na la lenn xaj bobu yebbu ko sa kërru bayi ka fofu ba fi kenn ñew li fi wacc ay moto yi bayi len ko ci kaw lenn nak mom bëggu ñu ko fi moy ka ne 18h fu mu joté na ñepp ñibi essayé tol ni ñu ngi nekk en réunion buñ réunion ba paré nak dinañ jël suñu matuway fu 18h joté kuñ la fekk ci place bi dinañ la ramasse yobul la ndax ka Toubab Dialaw buñu bayé li mu continuer dina melni place yene té lolu bëggu ñu ko fi fi nak ay responsable ñoo fi nekk gendarmerie ñom ñoo lukkolo ak wa mairie bi ñew fi amna ñoo xamné té tay ji ñu ngi fi képp koy raw ci geej wala bu ñu téré la né bayil geej gi parce que ñom xamné li fi am duma cété ay tour nak mais ñom ñu ngi fi xamnañ bu baax ndax légui ni rek amna ko xamné dafa duggo ci kanour gi mu doon ko bëgg yobbu mais tay ji ñom ñoo dem volontaire go xamné na leen ñi nañu genn geej buñ fi néwul won koku yalla mëna def mu sonn ba dem té loolu motax dañuy sensibiliser ñëpp nak bayu ñu kenn képp ku fi nekk nak dañ la wax né liñ la téré na bayyi ko lepp lo xamné dañ cey téré ci place bi buñ la ko téré bayyi ko buñ la né bul sangu fi bu fa sangu yemal fi buñ leena bul soli ben moto bu mu wacce fi ben xaj bu mu wacce fi 18h fu mu joté buñ leen ñibilé na ñepp ñibi commandant nak jël na ay matuwayam tay 25 ñoo fi ñew renfort mu naka def 50 150 ba 200 personnes kon nak Toubab Dialaw duñ na melna ni rek ku nekk def lu la né kuñ la fi japp dañ lay yebbu lolu leer na ñepp tay ñun nak dañu jël suñu matuway ñun Toubab Dialaw and ak wa maire bi ak gendarmerie ñun ñoo ci lekkolo dañu bëgg défar suñu Dialaw gi duñu bay n'importe qui mu du fi ñew liñu wax na dañ koy commencer ñun suñu bop pour mu lèr naka ñepp yek képp ko xamné ni yaangi dox go gisé sa morom muy sangu geej fi muy sangu wuurul nek bu fa dem ku sol lo xamné nek sa dul non la nek li nga sol baaxul dañ ko fi téré ku fi tuuf cigarette wala ngay tuuf césar wala ngay tuuf yamba xamal ci li ngay def buñ la jappé fi ngay tuuf yamba dañ lay yobbu gendarmerie nak ñu ngi fi suñu biir dañoo sewilu comme ñun do xam ndax ki gendarme wala du gendarme
nan leer kon lepp lu fi way di def nan leer man li la amone lo xamne dama ka wax pour mu leer ci ñepp nak bayu ñu dara nak waaw ya le représentant de la mairie mu ngi fi ya la gendarmerie ya les habitants du village kon bayu ñu ken ñepp fi nek ñu ngi fi nak durant tout l'été 3 mois été yeb ñu ngi fi duñu baye dara inshallah rabbi wassalamu alaykum wa rahmatullah ñu ñi fi taxaw yeb vraiment Tiapa ñu ngi lay remercier message bi jallna wa man nak may le président de la commission culture et tourisme dekk fi ci dekk bi di Toubab Dialaw suñu ñew fi nak vraiment jam rek la comme niko Tiapa waxé dañuy ñax sensibiliser parce que ñi fi nek ñi suñuy mag lañ ñi suñuy dom lañ ñi suñuy xarit lañ ñepp xam nañ né vacances lañu nek té geej gi il faut ñu tek fi sécurité sécurité nak buñ koy tek du pour man du pour mom du pour kenen pour ñun ñepp la comprendre ngeen motax kep ku fi ñew and ak xalé bu ndaw dé ko bayyi xel kep ku fi ñew pour sortie bu lek ba paré dugg ci biir geej gi à partir de la semaine prochaine dinañ fi tek ñu nga xamantene ñoy surveiller xalé yi ci nek ci biir geej gi comme niko Tiapa waxé commandant ñu ngi koy remercier ci taxaway bi indi nañ fi ay tak der yo xamantene ñi fi ñew di def nakasa dul nonu dinañ leen bayyi xel ku fi ñew nak pour vacances pour distraire pour fo pour sangu geej dem ñibi ñoñu taxul ñi wax ñam mais ñi nga xamantene dañ fi ñëk di fi indi ay délinquants sexuels ay drogue ay lenen institut yoy ñoo tax ñuy wax ñu ngi leen di sante yeen ñi nga xamantene ay conseil maire bi lañu ko Mamadou Lamine Niang salut sala bon dafa am décret bo xamantene dafa joggé ci état bi wacc ci maire bi aussi lekolo ko ak brigade de gendarmerie yakana buñu xolé commandant bi mo taxaw ni yenen adjoint ñoo nek na le feulé parce que place bi tay dafa bari ay noyade légui nak loolu ñuy bañ ñu dafa li am ay noyade ci année dafa bari légui nak ñu jël ay matuway légui matuway moy lan 9h du matin dañuy commencer wacc sangu 19h ñu arrêté ku nek ñibi légui nak loolu lu joggé ci kaw la wacc ci ñun comme nak ñu ñoo fi dëkk ci dëkk bi ñu nañ avant ñu lay jël matuway yi nan wacc ci tawé gi sensibiliser nit ñi mais du lanen du xatal len du sonal len bu ñu sangon ko ku nekk sangu normal dogu ñibi yenen gaay ñoo soga ñew ni bo lan gisee ñoo top ci ginaaw ni fa la lañ jëkke ñew fi ah su ngeen mëna jallale message bi tamit fa ngeen dëkk ak ku mëna ñew place Toubab Dialaw ngeen xamal leen ah place Toubab Dialaw kat amna ben arrêté bu fa wacc 9h du matin lañuy commencé sangu 19h ñu ñibi ku fa ku ko deful buñ la jappé yaangi ci loxol gendarmerie message bobu lañ doon jallale ngeen baal ñu wax wa salaam mais du lanen ngan bal ñu wax assalamu alaykum wa rahmatullah di len balu ak di len balak di présenter wu pour ñima xamul man ma ngi tuddu Saliou Sall nek président commission sport jeunesse ak loisir bu commune bu yane tay rek dañu ñëwon Toubab Dialaw andandok ak ñi nga xamantene ñom ñoy wa Toubab Dialaw muy chef de village imam ak comité bi xamantene mo ngank Toubab Dialaw ñu ñëw ci waxtaan bo xamantene waxtane woon nañu ko ci maire bi fa deug na yalla ñom ñu respecter engagement yi ñu nit ñu respecter engagement yi ñu prêt pour ñëw nak waxtaan ak ñi xamantene ñom ñoo nekk ci plage yi ñu xool ba nan lañuy def ba suñu plage bi nit dootu fi ñak ba kanam bu déggé né buñ dégg ñëpp déggal nañu rek ñu fexé ba waxtaan ak ñom ba nit bañ ci ñak ba kanam donc commencé nañu tay ci def sensibilisation and ak le commandant de la gendarmerie ak ñi nga xamantene ñoy wa Toubab Dialaw ak ñi nga xamantene aussi ñom wa commune bi le maire la ñu and commencer sensibiliser xalé yi wax leen li xamantene mom lañu bëgg ci plage bi wax leen heure bi nga xamantene mom lañu bëgg ñukay dugg ci ndox mi ak heure bi nga xamantene aussi bëgg na ñukay génné ndox mi ñu waxtaan ak ñom xamal leen nak à partir de 9h nit ñi mëna ñoo commencer sangu ba 19h ñu génné tok ci biti ñi ñangi concert ñangi fetch ñangi football ñu bérél len nak fo xamantene fa lañuy footballé mu bañé joté dara ak ñi nga xamantene ñom ñoy féhlusé ñi nga xamantene ñoy yor moto yi té gendarmerie taxaw na xamal len place bi du dawlu kayu moto parce que nit ñi dañ fiy féhlu ñom ñepp tay seen liggéey def nañ ko di gërëm bu baax nak ñi nga xamantene japp nañ ci liggéey bi di gërëm bu baax wa yen tv ak bernard bi xamantene mom mo yor sauveteur yi and ak ñom sauveteur parce que buñu waxé sauveteur rek day yomb mais tay ni nga sauver nit ki genn ke ci ndox bi te do meuna def premier soin yi ñom nak def na lepp lañuy def
donc ñu ngi gërëm ñi nga xamantene ñom suñu mbokk sauveteur yi xamantene ñoo nekk ci plage bi dëkk yi sa suba ba légui duñu jappalé ci ligéy bi di wax né nak ligéy bi day soga commencé rek képp ko xamantene yaangi jalaaw ñëwël nga japp ci ligéy bi parce que bëgg nañu baliser li nga xamantene moy plage bi jox nañu ben keuyit wa CLP pour ñu jappalé ñu ci li nga xamantene moy ay boye wo talal nañu nepp nak loxo ko xamantene rek yangu ci geej ngir ñu sécuriser suñu ndaw ta xamné suñu ndaw ay jambar lañ bu jang joté dem nañu jangi bu liggéey joté dem nañu liggéey donc bu dimanche joté nak pour fiñi fexlo ñom ñep dañuy ñew fexlu sé ñep jappalé ñu pour ñom nit ñu nekk ci sécurité ñu gërem wa jalaaw ñep sante len gërem wa Toubab Dialaw gërem wa commune bu yeen yep ñu ngi sante ñep di gërem bu baax nak monsieur le maire Massamba Mbang ci disponibilité am vraiment tay xatna trop mais ñew na andandok ñun liggéey bi donc dikoy gërem dikoy sante bu baax ba bokki Dialaw ma ngi nuyu ñep di len gërem di len sante suñu téway fi tay ci Toubab Dialaw muy plage bi ku ci ne xamné chaque année dañ fi am ay noyade yu bare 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 lol nak li ko waral moy manque de sécurité bi fi nek mo am affluence les jeunes viennent de partout dans le pays di ñeu fi di sangusi ci kaw lol nak par rapport à tous ces problèmes et toutes ces noyades ñu jël ci ay mesures cette année mesures yi moy on a formé une vingtaine de jeunes pour le sauvetage et la surveillance de baignade donc buñ lay formé mom lañu bëgg mettre en service ci wër bi pour que ñu nekk ci plage bi les plages autorisées pour di surveiller et veiller sur la sécurité donc dañu diglé ay heure à partir de 8h ba 9h ba 19h lolu lañu autoriser légui pour ñu fi sangu au-delà de cela alors on interdit la baignade pour sécuriser tout ça, on a l'intervention et l'aide du commandant de la brigade de gendarmerie de Toubab Dialaw qui veille sur ça. Donc c'était aujourd'hui, il y a plusieurs gendarmes qui sont venus. Il y a un renfort important qui est là pour prendre toutes les dispositions pour veiller à cela. Bolen c'était Samakanaouni, il y a des milliers de jeunes qui sont là et qui viennent de partout. Il y a des concerts qui s'y passent. Et les gosses, sont, quand on les laisse, ils risquent d'être là jusqu'à 20h, 22h, 23h. Alors, c'est ce qu'on a fait. Au-delà de 20h, ou de 22h, on arrête tout et on attend jusqu'au lendemain. Sur ça, nous avons eu le commandant de brigade, M. Ndiaye. Vraiment, il a pris toutes les dispositions. Si vous avez été fait, les gendarmes, nous avons eu au moment où je vous parle. Légi xalé yépp génn nañ ci géej gi ñu ngi ci tafess gi ñi jouer ñi musique ñi def lepp vraiment lolu moy won suñu jotaay tay pour xol de visu ndax li disposition yi jël et ndax dar na yoon wala jaarul yoon donc lolu moy won suñu jotaay tay on a constaté que vraiment ça se déroule très bien les plans là se suivent et amnañ yaakaar né dal lañ fi daan dal at yi passé bu soob yalla bu ci yalla andé ren dootu fi am ndax toutes les dispositions sont prises pour éviter les noyades ñu ngi gërëm ñëpp di wax xalé yi encore ñu discipliner ñu déglu les consignes et des gendarmes et des surveillants de baignade les maîtres nageurs ñu suivre seen instructions té xamné loolu lepp pour seen jamm rek motax ñu def ko ñuy gërëm ñëpp di santé ñëpp jërëgël ce sont les grandes vacances ce sont les grandes vacances Go be some